mooy nañ bàyyi FMI fële mu dem ñu ma sukkandiku ci suñu réew mi bàyyi ak ressources yi nga xam ne am nañ ko. waaw waaye jàpp ma Issa Mali ak ay gaayam yëpp yóbbu leen ci kaso bi ci kaso Tamba bi nañ leen fa yóbbu. ñuqi li ñu yor def ko ci réew mi. maa ngi profité wax ne di waxaane maanaam mbër moom yi ku ñuy wax Sathiès. waaw Sathiès na def très attention. am na waaw rek ko baal la ngeen yaakaar naa. am na benn musiba bu nekk ci kanamam. mën na koo yàqal avenir am. na ci def attention baax a baax Sathiès. waaye lu jëm ci wàllu mbër moom. ñort naa ne ku ñu ci man maa ngi koy wax moom Chouaïb bu mu def très attention. mu def très attention. am na jafe-jafe yu nekk ci kanamam. mu def très attention. bu mënee génne juróom-ñaari boolu ceeb. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel chaîne bii di Buzz 221 HD nuyu nañ leen di leen jaajëfal tey ñu ngi seq ak waxtaan ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Khadim Deme nekk ci Serigne Madem Ndiarème Serigne Madem Ndiarème nag defe naa ñu bari xam nañ ko ndax bokk na ci mag ñi nga xam ni ñu jege woon lañ Serigne Touba Khadim Rasoul jàngal tam aussi ci ay. doom wala ay sët ci ki nga xam ne moom moo di Serigne Touba Khadimu Rasul tey ñu toog ak sëtam fas yéene waxtaanee lu bari dinañ waxtaanee tolluwaayu réew mi waaye dinañ waxtaanee li nga xam ne moom moo di aajoy jàmm ñi du ma guddal damay bàyyi sëñ Khadim mu nuyoo sëñ Khadim maa ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yu Buzz 221. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulilahi alladi xalaqa alsamawati wal ard wa jaala zulumati wan nuur summa alladina kafaru bi rabbihim yaadiluun wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. jërëjëf sëñ Khadim ci nuyoo bu am solo boobu comme ni ma ko waxee rek balaa ñuy dugg ci waxtaan bi bëgg nañ nga ñëwal ñu bu baax ci sa maam ji di sëñ Madem Ndiarème. waaw jërëjëf laaj bi am na solo Cheikh Mouhamed Deme Ndiarème de buñ ko toppee daanaka waxtu jotaay bi yëpp mën na koo jël. ndax de jëmm ju am solo joo xam ne bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba. waaye ba ma ñëw ci Serigne Touba nag fekkoon na mu nekk kilifa ci kilifay jamono jooju. bëri woon ay muqaddam loolu yoo xam ne jaar nañ ci moom. moom moo leen defal muqaddam. daanaka ëpp na téeméer. waaye bi mu ñëwee ci Serigne Touba it Serigne Touba doyloo ko. féetale ko wàllum jàngale. ba jàngal na ay njabooti Serigne Touba. ku mel ne Serigne Salihu Mbacke. ku mel ne Serigne Abdoul Khadir. ñu bëree bëri ci ay njabooti Serigne Touba jàngal na ne waaye boo ci tuddee ñooñu rek day doy. Serigne Mountakha mii nekk xalifa jàngal na ko. waaye jàngal Cheikh Anta Diop ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. jàngal sax Serigne Cheikh Saliou Serigne Moustapha Saliou. ñu bëree bëri mu jàngal leen. waaye nag bind ci xam-xam loo xam ne daanaka néewaana ku nekk ci Sénégal ku ko bind. ba sax tafsir alquran diyaa kii mawridu zamaan. baqara ba mina jinnati wan naasi mu tafsir ko tuddee ko mawridu zamaan. xam naa loolu dinañ ci ñëw incha allah. am na yu ma ci bëgg a indi ay leeral. waaye nag bind ci asraar. bind ci asraar ci wàllu xam-xam. bind ci lu yaatoo yaatu loo xam ne daanaka Sénégal jamono bii nii képp kuy ñaan kat daanaka téere Cheikh Mouhamed Deme moom ngay jëfandikoo di ci ñaanee. waaye nag mu bëri ay kii yoo xam ne it am na ko. ndax moom lépp loo xam ne indi na ko ci ay secret danaan la. boo ko defalee nit. na la weexal nangam. na la weexal 1200 nangam. wala 3000 nangam. waaye ñaankat yi nag ñoom defuñ loolu. ñoom dañuy laaj nit ñi lu leen neex la ñuy laaj nit ñi. loolu bokk na ci la nga xam ne tax na maanaam ñaankat yi jamono bi li ñuy ñaan mu taw a nangu. Cheikh Mouhamed Deme Ndiarème téeram yi mu bind ci ñaan ñu bëri ci Sénégal ci la ñuy jëfandikoo. waaye nag ni mu ko doxalee ñoom duñ ko defee noonu. waaw waaye kon nañ gàttandu foofu. am na solo waaye tey bu ñu toogee ak surtout sëñ Madem Ndiarème boobu du ñàkk dinañ ko laaj lan mooy ay jaar-jaaram ndax wax nga ko léegi sëñ bi jaar-jaar bu am solo bi nga xam ni amal na ko tey yow nga nekk sëtam mën naa ni li ci maam. sët moo koy dond loolu la olof wax. tey bu ñu toogee ak yow nga nekk surtout sëñ Madem boobu tey bu ñu doon dikkaatal ci sa jaar-jaar loo ñuy wax ak téere bu am solo boobu nga xam ni sëñ Madem bind na ko mu jëm ci wàllum asraar. ok jërëjëf xam naa jaar-jaar dañ koy tënk rek. waaye sëñ Madem téere yi mu bind ci wàllu asraar bëri na lool. waaye bi nga xam ne moom la def moom la tafsir ci alxuraan muy mawridu zamaan. boobu daanaka instant mi ngi commencé manqué mool bi.
man nag def naa ci benn liggéey boo xam ne njaboot gi yëpp laa ko defal waaye diine islam bi yëpp laa ko defal. waaw muy mool naa ko mool boo xam ne. def naa ci 7 millions. waaw waxuma ko yéen maanaam ngir sàkku ci mbokk yi wala kenn ku ci def sa benn dërëm. li ci war a def lépp def nañ ko. waaw ba daanaka léegi tey mu génn incha allahu rabbi. kon loolu moom féete na boor. waaw waaye suñu ay jaar-jaar boo ñu ko doon laaj ñun biñ jàngee alxuraan. foofu ca kër suñu ma dem lañ jàngee alxuraan bi ci ñaareem. sëtam jàngal ñu muy suñu Maamoor dem. doomu suñu Abdourahim. biñ ci pare yër gëstu nañ xam-xamu sharia. dem Kaolack daara ba Serigne Diop ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko gudd fan ak wér. dem fu bëree bëri Tiwaawan fu nañu dem jàngee fa xam-xam. biñ ci paree nag dem di gëstu xam-xamu asraar. waaw biñ ci xóotalee bu baax a baax ci suñu téere maam yi biñ ci gëstoo dem fu nekk gëstu fa. ci lañu ay borom xam-xam ne ñu seen téere maam yi kese kat daanaka du doy. faaw ngeen dem ci àll bi gëstu. kilifa yu bëree bëri ci àll Saalum bi. ci àllu Casamance bi. ci àll Fuuta bi kilifa yu bëri dem nañ foofu toog ak ñoom. ba ci ki ma ci gën a jaxasoo Cheikh Mouhidine Samba Diallo. nekk naa ci ni nga mën a moom kese. waaw mu ne bëkk néeg bi may ñu. mu am lu ma di foofu ñu waxtaan lu yàgg. waaye nag wax dëgg yàlla dem nañ fu bëree bëri bëri bi Sénégal ba daanaka buñ doon dajal dañuy wax ne dajal nañ ko. ci lañ mujj génnee tamit dem ci yeneen dëkk yi. waaw Afrique yaakaar naa dem nañ ci 11 pays. Burkina Cameroun. Nigéria. Côte d'Ivoire. yooyu yëpp maanaam dara yitteeluñu lu dul gëstu xam-xam. biñ ca pare na ci lañ wax ne faaw rek léegi ñu jéem a toog jéem a partager ak nit ñi li nga xam ne moom lañu suñu borom baaxee. am na solo muy jaar-jaar bu am solo boobu nga xam ne wax nga ko. waaye tamit ñëw ci téere bi nga xam ne tey jii sa maam ji bind na ko muy téere bu am solo waaye comme ni nga ko waxee rek ñu njëkkante ak waxtu bi. ñëw ci li nga xam ne moom moo di tuuti ci actualité bi. waaye dama koy dooree ci assises yi nga xam ni gouvernement bi tegoon na ko pour daara yow nga ngay doomu daara bokk ci njabootu daara tey boo ñu doon dikkaatal ci assises daara yooyu noonu nga xam ne gouvernement bi néewoon na da koy amal ak doomu daara yi. waaw loolu li ma ciy wax rek maanaam mooy gouvernement bi dafa mel ne dafa xaw a yàpp sëriñu daara yi. naka ngay jàppee ay assises yoo xam ne. da nga koo wutal app. bis bii lay commencé bis bii lay jeex. waaw bis bi mu jeexee ñun gisuñ dara loo teg suñ loxo. loolu laa day xaw a nul ak yebaate wala ba nga bëgg a wax loo xam ne da ngaa ñemewul carrément pour wax ko. waaye alaa kulli haal damay gis ne état bi dafa lajj ci wàllu daara. waaw fi mu njëkk a commencé rek maanaam mooy. képp kuy ubbeeti daara na wut këyit nangam. na wut këyit nangam loolu ci boppam. loolu njumte la. yonent bi dafa wax ne ballighu anni walaw aayatan. jottali leen li may indi donte benn aaya kese ngeen di jottali def leen ko. léegi nag gouvernement bi daal di wax ne nag képp kuy jottali alxuraan. faaw nga am këyit nangam ak nangam loolu njumte la. dafa waroon a wax ne kay. man de képp koo xam ne bëgg na ma koy dimbalee nangam ak nangam sag weer wala sag at. këyit sangam ak nangam na ko wut. bu amee képp koo xam ne am na këyit nangam ak nangam. li may dimbalee nit ñi dina egsi ci moom. ku ko bëggul nag yow mi nga noonu. waaye daara nii mu mel nii baax na. daara internat am na fi ku bëgg a yóbbu sa doom ma nga ko faa yóbbu. fay weer 60 000 wala 30 000. daara externe am na fi mooy jàng ñibbi. daara tamit boo xam ne da ngay yóbbu sa doom doo joxe daara mu féete woo fa. di yalwaan wala muy bay loolu it am na fi. simbi lii baax na. bëgguñ dara loo ciy dolliwaat xanaa kay nga may ñu jàmm. nga may ñu jàmm ak salaam. dañu fexe it maanaam indi ay articles yoo xam ne day aar. kilifay diine yi kilifay daara yi. waaw fii lay ab ministère di def benn njaaxum. bala ñu ko yóbbu de ko aate lu ne la ñuy wax. ay orchestre de justice ay nañ ko yóbbu xamu fan ak fan. attakaay yu mag yi. mais bu fekkee sëriñ daaral da nga naan coppite yóbbu. xoola imaam Aliou Badara Lo kilifa diine boobu ni ñu ko def. xoola sëriñ Cheikh Béthio Thioune yàlla na ko yàlla suñu borom yaram. ñooñu ñëpp dañu ne coppite yóbbu mujjul fenn. mais bu fekkee ab député la da nga naan dañuy dindi mbalaanu kiir laay xaw ma ay waxi tappale yu ne. léegi nag maanaam. état bi moom état léegi la. moom préparé wul dara pour diine. léegi ñii nag ñu ngi koy xaar ci ñoom. te am nañ ci ñoom yaakaar ñu defal dara loo xam ne. diine lañ koy defar. waaw kon loolu nañ ci bañ a guddal. am na solo bu ci kàddu yi mbirum actualité ba tey dinaa ci des ci benn point ñëw ci coow li nga xam ne tey bari na fi muy jëm ci wàllum FMI wàllum tet kase tey loo ñuy indil ci loolu. waaw loolu li ma ci wax maanaam mooy nañ bàyyi FMI fële mu dem ñu jéem a sukkandiku ci suñu réew mi bàyyi.
ak ressources yi nga xam ne am nañ ko. waaw waaye jàpp Macky Sall mali ak ay gaayam yëpp yóbbu leen ci kaso bi. ci kaso Tamba bi nañ leen fa yóbbu. ñuqi li ñu yor def ko ci réew mi. waaw ci wàllu daara suñ bi daara lim defar dafa bëri. waaw maa ngi ci départ ci ginnaaw tuuti. daara lim produit ci ay nit ñu am solo dafa bëri. xool ko mel ne Chouaïbou Télécom. waaw suñ bi li muy def ci Sénégal. nekk ndaw loo xam ne liggéey rek moo ko yitteel. waaw kooku ku jàmbaar la Chouaïbou Télécom. da nga koo xam moom Chouaïbou. waaw xaw nañoo xamante jamonoy daara ja. waaye nag wax dëgg yàlla ina bokkoon daara. waaw ñoo bokkoon daara ay jamono. waaye ku jàmbaar la ku am solo ñi ngi gis liggéeyam waaye tamit ci wàllu social. waaw loolu depuis daara ja la ko meloon ba tey jii nii. li ñuy gis mu koy def ci wàllu social. sant nañ ci bu baax a baax a baax. daara nag loolu lay produit ñu mel noonu lay defar. tey Chouaïbou Télécom yaa ngi koy wax nekk na ko tey ku kenn dul présenté ti tey xeetu contenu yi muy def muy vidéo yi muy def tey su ma la doon laaj ban moo la ci gën a marqué sëñ bi. loolu moom est-ce que doo bàyyi noonu ndax moom dafa neex laamiñ mën naa wax dara mu ñëw di ma tontu mën na ko. loolu moom sëñ bi dara dégg ji. waaw may ñu rek tey ji ban vidéo nga gis ni tey tiré na sa attention ci vidéo yi Chouaïbou Télécom. Chouaïbou daa neex laamiñ ji damay wax dara mu ñëw di ma tontu jàppee ko dara. waaw nga ñëwal ñu ci tuuti rek. man nag du ma nekk ci TikTok lu bëri wax dëgg yàlla. waaw waaye nag gisoon naa benn vidéo boo xam ne. ma am na fu ma yóbbu. waaw benn vidéo boo xam ne mi ngi taxaw ci buntu kër gi. doon waaj a tukki yaakaar naa. waaw léegi di tàggatoo ak baayam. boobu nag moom mi ngi takk benn ceen goo xam ne. waaw bi ma ko gisee am na fu sama xel dem. ndax man baayam. waaw mas na maa yedd. yedd goo xam ne sama tubéy bi moom laa xawoon na wàcc tuuti rek. waaw dafa dëgg yàlla man sax du ma soloo noonu. waaye sama tubéy ji moo xawoon na wàcc tuuti rek bàyyi ji yedd ma. waaw yéen li ngeen jàng fu mu leen di jëriñ. xam nga bàyyi mooy paayu murid yu am solo yu am positif yooyu rek. li ngeen di jàng lu mu leen di jëriñ kon li ngay def ni kon Chouaïbou da koy def. waaw yooyu. waaw léegi nag bi ma gisee tamit Chouaïbou tamit wax dëgg yàlla sol ceen bi. toog taxaw timbaay bi. sama xel ci loolu la dem. waaw waaye nag xëy na loolu moom xëy na paa yi moom bu ñu demee ba nekk mag seen tàngoor tamit day wàññeeku. waaw waaye daal ko am solo la ñu ngi koy ñaanal suñu borom sàmm ko aar ko waaye maa ngi koy wax moom Chouaïbou mu def tere attention. mu def tere attention am na jafe-jafe yu nekk ci kanamam. mu def tere attention. bu ma nee génne juróom-ñaari boolu ceeb. waaw def ci benn bu ci nekk ñetti ginaar. sarax ko ay taalibe juróom-ñaari boolu ceeb bu ci nekk ñetti ginaar. sarax ko ay taalibe incha allah dina baax ci moom. waaw loolu am na solo defe naa sooy bu ci jotee dina ci bàyyi xel bu baax a baax. waaye comme ni ma la ko waxee rek dañuy njëkkanteeg waxtu bi. ñëw ci li nga xam ne moom mooy aajo yi jaam ñi. waaye dama koy dooree ci seet ak listixaar tey boo mu doon ñëwal ci ñaar yooyu. waaw seet dañ koy def. dañuy def listixaar. ñaari benn bu ci nekk dañ koy def te it maanaam. lu leer naañ lañ lay wax incha allahu rabbi. am na solo bëgg naa tam nga ñëwal ma ci li nga xam ne bokk na ci li ngay gën a yëngu muy wàllum rab ndax gis nañ jamono ji askan bi rawatina ndaw ñi li jëm ci wàllum rab da leen mën a sonal loolu. waaw rab ñaari façon la. rab boo xam da nga koo doon ci say maam. ak boo xam ne it dalaa dab. rab bu la dab li koy waral bëri na jigéen gu sàgganu. jigéen gu sàgganu du muur bopp bi wala du sol muy sol yu gàtt yi. wala sax dox yenn heure yi. day waral rab bu la dab. waaye xalaa kulli xaal ñaar yooyu yëpp dañ koy faj ba mu wér incha allahu rabbi. tey maanaam ñun ni ñuy fajee mooy. képp ku ñuy jëflanteel. li nga war a joxe 30% bi kese ngay joxe. waaye li ci des da ngay bàyyi ba gis résultat. nga soog koo joxe. ñun noonu la ñuy jëflantee. waaw loolu de yaakaar naa moom garanti féetewu ko kaw. ba tey tamit am na ci jaaro yoo xam ni maa ngi doon dégg ni da nga koy joxe. muy jaaro yu am solo bëgg naa tamit nga ñëwal ma dëgg-dëgg ci njëriñu jaaro bi ak jaaro bi ku ko am ak ku ko amul lan moo mën a doon seen différence. waaw jaaro yooyu de ñi ma ko jox ñëpp. ñoom gis nañ solo si bu baax a baax a baax. waaw rawatina maanaam commerçant yi. ñoom gis nañ solo si bu baax a baax a baax. waaw moom ubbeeku la waaye ñu ngi ko liggéeyee maanaam ci almaalu annaasu. waaw almaalu annaasu moo lay jox. almaalu annaasu mooy alal ak nit ñi. almaalu mooy alal annaasu mooy nit ñi. kon jaaro bi ñaar yoo lañ ko liggéeyee. ñu ngi ko liggéeyee maanaam ci. aaya bii nii alif laam mim allahu laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum. aaya boobu boo ko xaddadee moo lay jox almaalu annaasu. waaw alif laam mim allahu laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum boo ko xaddadee moo lay jox almaalu alal annaasu nit ñi. ci loolu la ñuy liggéeyee suñu jaaro képp ku ko takk di nga am alal di nga am nit ñi. waaye nag ku bëgg a siiw tamit moom tamit mën na ci dara bu baax a baax a baax. ñu ko takk ñëpp daal moom ñu ngi koy wax. waaw loolu moom nekk na lu am solo wàllum samp tamit bëgg naa nga jëwal ma ci maanaam samp nit wala tey nit koo xam ni dafa bëgg ay maanaam ak falu ñu fal ko ministre wala ñu fal ko DG. loolu moom yaakaar naa daanaka foofu lañ gën a mënee sax.
koo xam ne maanaam da ngay xëccoo biir mbir bëgg ñu fal la lu mel ne mairie wala ministère wala DG wala xeetu yenn bërëb yu mën di doon directeur yi xeetu bërëb yu kawe yi loolu moom mën nañ ci kii bu baax a baax gis nga ñeenti nit ñoo mas a yilif àdduna bi yëpp ba mu daj ñeenti nit ñii la ñaar ñi ay jullit lañ ñaar ñi duñ jullit ñaar jullit ñi mooy Suleymaan ak Zul Qarnayni ñaar ñi ci def mooy Buxtu Nasar ak Namruus ñoom ñeenti ñooñu àdduna bi yëpp ñoo ko yilifoon ba mu daj seeni jamono li ñuy def ba fal nit nag ci turu ñooñu lañ koy liggéey képp koo xam ne jëflante nañ ci ak yow faaw di nga falu amul dara lu lay tee falu moo xam ministère nga bëgg a doon wala mairie wala lu mën di doon amoon na ci benn mairie boo xam ne mi ngi fii Sénégal su ma gisee dina ma xam jëflante nañ ci keroog bi mu bëggee nekk maire bi ma ñëwee këram une semaine laa fa waroon def xalwa une semaine waaye ñetti fan laa fa def xalwa ne ko yàlla xam na ne da ngay falu ne ko lu lay tee falu amut nga xam ne maanaam une semaine yi eggaliwu ma ko ñetti fan laa fa def ne ko faaw da ngay falu loolu moom wax dëgg yàlla suñu borom may nañu ci am na solo wàllum mbër yi nga xam ne dañuy bëri waaw mbër tamit loolu yi suñu borom may nañu ci suñu borom may nañu ci bu baax a baax a baax parce que liñ gis ci combat yi wala lamb ji léegi dafa mel ni nekkatul doole rek kay daan waaye laaj na bu baax mukk affaire yi du zahir affaire yi baatil la lamb suñu borom may nañu ci bu baax a baax a baax nit kooku ñuy wax uwaj xawma nit la xawma lu mu doon keroog bi nga xamee ne Seydina Nuux defaroon na gaal ga ba mu pare Seydina Nuux bi mu defaree gaal ga ba mu pare mais suñu borom bi mu ne ko anisna li fulka bi a'yunina na nga defar ab gaal ci suñu ndimbal Seydina Nuux gaal googu garab gi mu defaree gaal gi roose na ko téeméeri at xam nga ne maanaam garab googu garab gu rëy lay doon waaye ba gaal gi pare kan moo jël gaal gi indi ko ci biir dëkk bi moom uwaj ku ñuy wax uwaj moom moo jël gaal gi ci biir ci àll ba indi ko ci biir dëkk bi pour waa dëkk bi mën a dugg ci biir gaal gi kooku ñuy wax uwaj nag moom la ñuy liggéeyal mbër ci loo xam ne ku lay tee daan amut yow daan rek ngay def daan rek même boo demee ba nar a daanu sax combat boobu du am wala boog niil am waaye wallaahi alazim li ñuy def ci mbër ci loolu noonu képp kuñ ko defal da ngay daan maa ngi profité wax ne di waxaane maanaam mbër moom yi ku ñuy wax Sa Thiès na def très attention am na waaw rakku Balla Gaye la yaakaar naa am na benn musiba bu nekk ci kanamam mën na koo yàqal avenir am na ci def attention baax a baax Sa Thiès waaye lu jëm ci wàllu mbër moom ñott naa ne ku ñu ci man ci Sénégal fii amut li tax ma wax ko ne dama koo xam ñun dañoo dem ci àll ba génn dëkk bi dem Côte d'Ivoire yeneen dëkk yi gëstu soog a ñëw fii nag soog a ñëw fii toog am na solo muudu yi nga xam ne dañoo nekk bitim réew am jafe-jafe kayit ndax gis nañ ñu ci bëri tukki bi day yàgg lool te kayit duñ ko mën a amagun tey wàllum kayit yooyu waaw loolu yit suñu borom dimbali nañu ci wàllu kayit muudu bu nekk réew ma bëgg kayit mu tëkkoo wala ku nekk fii Sénégal bëgg ay kayit mu tëkkoo loolu moom dama ciy liggéey di ci am ay résultats yoo xam ne yu sedd sama xol lay doon keroog sama benn xarit bu nekk Amérique du ma wax fii tur bi nag li ma ko defal dafa dem di ko jëli bi mu demee di ko jëli bi mu ko jëlee ba noppi ci la demaale fi muy jëlee kayit yi fekk mu génn wax dëgg yàlla loolu moom suñu borom may nañu ci képp ku bëgg ay kayit loolu moom suñu borom dimbali ñu ci incha allahu rabbi akasa wàllum nopp tamit bëggoon nañ nga ñëwal ñu waaw wàllu nopp loolu moom suñu borom dimbali nañ ci bu baax a baax wàllu nopp maa ngi gis benn sëriñ ci internet bi ko jàmbaar la wax dëgg yàlla mu ne nopp 24 heures amut foofu la gàtt xam-xam dëgg yam nag nopp lu gën a néew 24 heures am na képp koo xam da ngaa bëgg ab soxna fi nekk fa di la wax damay jàng damay nangam ak nangam jëla suñu numéro képp koo xam da ngaa bëgg ab soxna parents yi nekk fa di nag damay kii jëla suñu numéro même soxna yi ku ci bëgg góor gi naa kii dama kii jëla suñu numéro incha allah rabbi diggante bu gàtt da nga am lu sedd sa xol rawatina nag ñaar ñoo xam ne rapport mas na am suñu diggante lu mel ne maanaam ku sëye woon tas góor gi nga bëgg a jëlaat sa soxna si wala soxna si bëgg a jëlaat bëgg a delluwaat foofu loolu moom lu gaaw lay doon incha allahu rabbi wala maanaam soxna si aawa bi ñaare bi ñoo bëgg a jël palaasam loolu dinañ la defal loo xam ne sa borom kër du am ci yow sago yow rek lay wax donte maanaam góor gi dafa am ñetti jabar sax yow boo ñëwee ci ñun dinañ la defal loo xam ne du am ci yow sago incha allahu rabbi ak sa am na solo tey ku la bëggoon a gis bëgg a ñëw ci yow fan la mën a fekk waaw man nag bokkuma ak sëriñ yi nga xam dañuy nekk fee tey ñuy nekk fee suba ñuy nekk fee man sama kër maam bii nekk Daaru Xudoos sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma joxoon ko sama maam foofu laay nekk àllarba alxamis àjjuma
yeneen bis yi dama koy jàngale sama daara ji laa tal. waaw léeg-léeg tamit ma nekk Dakar. waaye bëriwut duy bëri. te foofu cité gàddaay laay nekk cité gàddaay. daara école Abi Hurayra. foofu laay nekk incha allah rabbi. joxe waale numéro bi tamit. waaw 78. 106. 79 92. 78. 106. 79 92. wala tego bi 76. 167. 96. 46. waaw xam naa dañoo xaw a naqaree jot nag. xam naa vocal moo ciy tane. orange bi moo am. WhatsApp bi. waaw 78. 106. 79 92. waaw même firi gént it dañ koy def. waaw incha allah rabbi boo ñu jokkee ñu dugal la ci groupe boobu ñuy firee gént. waaw xam naa dinañ jël numéro yi sax def ko ci baar bi ci suuf bu ko defee mu gën a leer ci internet yi. waaye bala maa jeexal bëggoon na maa ñëw ci mbirum jinne parce que damay gis sëriñ si ci bëri dañ naan ñoom dañoo yor ay jinne. dañuy jox ndigal jinne yi ñoo leen defal lépp lu ñu bëgg a def ndax da ngaa bokk ci ñooñu sëñ bi. waaw man de wax dëgg yàlla aw ma ay jinne de. aw ma ay jinne aw ma ay rab aw ma ay dara. sama xam-xamu maam laa doon jàng ko ba xam ko. gëstu Sénégal nag. ruq-ruqaan yi dugg ci ruq-ruqaan yi Sénégal yi ci borom xam-xam yi dugg fa. gëstu la fa nekk génn dem ci yeneen dëkk yi. gëstu la fa nekk tamit. aw ma ay rab aw ma dara. waaye nag jinne ji ñuy wax Zajjaar. muy jinne ji nga xam ne moo ñëwoon ci soxna Yuusuf bi soxna Souleymane bi. ne ko jox ma jaaro bi. ndax Souleymane boo daan dem ca wana wa da daan dénkaane jaaro bi. léegi bi mu ko dénkaane soxna fa nag jinne bi ñuy wax Zajjaar moo ñëw ne ko jox ma jaaro bi. moom mu yaakaar ne Souleymane daal da koy jox. jinne jooju maanaam moom lu mu bëgg a nuru rek da koy nuru. ku mu bëgg a nuru da koy nuru. kooku nag wax dëgg yàlla am nañ lu ñu xam ci moom. bay def dara ci moom. boo jëlee turam boole koog turu rab boobu kàkkataar. loo bëgg a liggéey ci xaalis mën nga koo liggéey. xëy na nag ñenn ñi loolu lañ gis ci man ay si woo xaalis léeg-léeg. dem ba may tuumaal ay jinne yooyu waaye awma ay jinne awma dara. Muhyiddin Sama Diallo waxoon na ma ko. boo demee ba yëf yi bënn. dinañu tuumaal lu ne. waaye awma ay jinne ñaan kese laay def ñaan. loolu defe naa leer na nañ moom. xanaa sëñ ma bàyyi la nga tàggatoo mbokki internet yi rek. waa kay ñu ngi profité di nuyu. xam naa yaa ngi doon laajte mais wàllu médecin traditionnel. loolu duma koy def fajum cosaan. ay hémorroïde ballonnement néew kàttan yooyu duma ci liggéey dara. waaye ku ñuy wax si Moustapha Dem Kaolack. di bokk ci famille Cheikh Mouhamad Dem Ndiarème bi di borom xam-xam di imam. yooyu yëpp yaakaar naa Sénégal amul ku ko ci man. lu mel ni hémorroïde néew kàttan wàllu néegu sëy. amul ku ci man si Moustapha Dem. moom ko jàmbaar la ci loolu. maa ngi profité di nuyu maanaam Cheikh Abdoul Ahad Sy. fële ca Kora Mouride di doomu Serigne Cheikh Sy. di ko yàlla baaxal. di nuyu maanaam Serigne Abdoul Khadir Sy ibnu Serigne Baara Thil di ko baax di ko yàlla baaxal. waaye di nuyu bu baax suñu xalifa Serigne Ba Cheikh Dem doomu suñu Mouhamad Dem Ndiarème di suñu xalifa. di ko ñaanal suñu borom may ko gudd fan ak wér. waaye di soññ ba baax maanaam xale yi. nañ gën a gëstu xam-xam. mbirum ñaan kenn di ci duggee nii. dem jàng téere sharia yi rek wala nga dugg fee mu jafe rek nga ne da ngay ñaan déedéet. mbirum ñaan dañ koy gëstu dañ koy tërbiya ba am ci xam-xam bu wóor. nga soog a toog ne da ngay ñaan. waaye di ma gis ci jamono bii jaaxal na ma lool. kon nag ñu ngi yemale foofu kàddu yi. di ñaanal suñu Muntaxa Mbàkke suñu borom may ko gudd fan ak wér. ak mboolem xalifa généraux yi nag. yal na suñu borom may gudd fan ak wér. yal na suñu borom def jàmm ci adduna bi. rawatina ci réewu jullit ñi. rawatina suñu Sénégal gii nii yal na fi yàlla suñu borom def jàmm. bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam